jamonoy février mars 2021 ndaw réew mi kenn nañ dem buntu kër Ousmane Sonko taxaw fa ne kenn du jël président Ousmane Sonko ndax gendarmerie santaane na ñu dem jëli si suba teel gi président Ousmane Sonko ndax benn xale bu jigéen tuumaal na président Ousmane Sonko ne def ko siif ba noppi xubb ko ak ñeenti ngànnaay président Ousmane Sonko àndaaleeg malaanu kirlaay maanaam unité parlementaire am boo xam ne balaa nga koy mën a teg loxo faaw nga dem ngombalaan nga maanaam assemblée nationale ngir yëkkati malaanu kirlaayam boobu ba noppi ngir mën koo teg loxo mu def danoo caabalkat yi ci guddi gi wax ne suba takk der dina ñëw ngir jël si ko te waruñu koo teg loxo ndax yoon boobu mu war a jaar dana war a yëkkati malaanu kirlaayam ba tax ndaw ñi bis boobu génn ñoom ñëpp génn dem buntu kër Ousmane Sonko taxaw ci buntu kër gi ne kenn du ko fi jël see ak li ci am yëpp xeexoo bi pëccxoo bi am ci réew mi yeneen gox yi yëg na loolu am na ba tax na ñoom tàmbalee di bañ ci yeneen réew ci yeneen gox yi ak yeneen dëkk yi yu ci mel ni Sigicoor yu ci mel ni yeneen gox yi ci Ndakaar yu ci mel ni Ndar yu ci mel ni Kaolack yu ci mel ni yeneen dëkk yi ndax président Ousmane Sonko tàmbali nañu gis ne tàmbali nañu ko salfaañi akam ak yelleefam ci li ñu war a yëkkati malaanu kiirlaay maanaam immunité parlementaire am balaa ñu koy mën a teg loxo ci wayndare boobu noonu maanaam dossier boobu noonu bisu fukki fan ak benn ci weeru février ci atum 2021 ñu war a dem ngombalaan nga maanaam assemblée nationale ngir war a yëkkati malaanu kiirlaay président Ousmane Sonko foofu itam ñu salfaañi fa àqam ak yelleefam sañ na ñu yëkkatee malaanu kiirlaayam ba tax sëñ Ousmane Sonko ne moom du dem wuy ju yoon ci wayndare boobu ndax ñu yëkkatee immunité parlementaire maanaam malaanu kiirlaayam jaar ju yoon ba tax ñu dem wuy ji ay bis di dox président Ousmane Sonko ñu war ko convoqué mu war a dem instruction ñu war ko dem déglu ci wayndare boobu noonu ay bis di dox président Ousmane Sonko te njëlbeen dem wuy ji ndax yoon wa jaarul yoon te nu mu yëkkatee malaanu kiirlaayam nit ñi di ko xelal ak di ko soññu ba ay ñenn ci ay sëriñam sant ko ba mu dem ngir wuy ji yoon mu ni tey jii nii dinaa dem wuy ji yoon bésu ñetti fan ci weeru mars ci at moomu di 2021 Ousmane Sonko war a jóge këram dem wuy ji yoon fi mu génnee këram cité kër góor gi dem ba ci VDN bi ci rond point bi ànd ak mbooloo mu takk ñoo xam ne ay soppeem lan ñii ay am di jàmmam lan ñii ay militant am lan ñii ay àndandoom ñii ay farandoom mu ànd ak ñoom war a mën a dem ca yoon man mii sax di Laay Njaay su ma waroon dem ca yoon bis bii ni tey lu mu dee dinaa ànd ak ñetti nit ñoo xam ne ñu ma xamal wala ñii samay mbokk la wala ñii samay xaritoo lan waaye c'est que mu Ousmane Sonko ak ñu siiwee ci Sénégal ba ci Afrique bu waree mën a wujj yoon ci wayndare bu mel noonu ci koo xam ne aji politique la war naa mën a ànd ak ay nit ba tax mu ànd ak mbooloo mu takk du moom moo woo mbooloo mi waaye mbooloo mi ñoo ko fekk si li mu woo mbooloo mi mooy résistance mooy bañ mu woo mbooloo mi ci rond point bi bis boobu noonu takk der yi dog yoonam boobu nekk doo fi jaar ndax da ngaa ànd ak mbooloo mu takk te da la war a teg loxoom ndax da ngaa ànd li ñuy wax ci wàllu yoon trouble à l'ordre public ñu teg loxo moom président Ousmane Sonko ci bis boobu ñu wàccee nga ci oto bi takk der teg ko loxo yóbbu ko jàpp ko ñëpp a yëg ne président Ousmane Sonko jàpp na nga ci loo xam ne tegul yoon xibaar yi commencé tàmbalee jàll réew mi yëpp tàmbali ko yëg ci bis boobu noonu ca suba sa réew mi tàmbalee yëngu tàmbalee jax ndaw ña wàccaat ci mbedd mi bañkat ya wàccaat ci mbedd mi résistant yi wàccaat ci mbedd mi ñaxtukat yi wàccaat ci mbedd mi réew mi yëpp yëg ne président Ousmane Sonko jaayati nañ ko doole bis boobu noonu di bisu ñetti fan ci weeru mars réew mi yëngu ak bis ca topp ba si bisu juróom-ñetti fan ci weeru mars atum 2021 réew mi jax loolu réew mi nekkoon ci loxoy saa Sénégal réew mi nekkoon ci loxoy waa réew mi saay si nga xam ne ñoo jiite woon réew mi di jël doole état di ko teg ci kaw nit ñi réew mi génnoon na seen loxo ba ñenn jaar ci taxaw ci diggante bi ngir àtte loolu le président Ousmane Sonko gannaaw teggi na la loxo bàyyi na la nga dem ñibbi defal conférence de presse nga wax ak ndaw ñi nga àndal ak waa réew mi ngir ñu teggi seen tànk ngir réew mi tàbbiwaat ci loxo ni mu ne woon président Ousmane Sonko def ko itam def conférence de presse ànd seeg M2D jàkkaarloog waa Sénégal ne la nañu teggi tànk nguur gi fi nekk nañ ko bàyyi mu wéyal ba pal yi ñëw ndax pal moo ko fiy jëlee ñëpp jàppoon ne nguur gi xëy na dina teggi tànk moom itam ndegam sëñ Ousmane Sonko la ñu ñaan mu maye ba ndaw ñi mën a teggi tànk ci bañ yooyu amoon jamono jooju yaakaar gi xëy na saay si dinañ teggi seen tànk ñoom itam dinañ jaar ci wàllum yoon ci wayndare moom Ousmane Sonko waaye loolu fekku leen ci ñu àtte bi président Ousmane Sonko ci diggante bi moo amoon beneen
wayndare maanaam beneen dossier ci wàllum yoon moom ak jënd jëwriñ bu mu tuumaal ne ko jëwriñ ji dañ ko épinglé ci rapport te rapport bi moom yore na ko ak li ci am ci wàllum yoon ñu ni président Ousmane Sonko wax na lu amul ñi na wax na lu am moom mu ni yor na preuve yi te preuve yooyu ñëpp a xamal ne bu ko génnee woon dinañ ko jàppee ci leen ci c'est des documents administratifs si bisu ñaar fukki fan ak ñett boobu noonu ci weeru mai ci atum 2023 bi ñu tojee oto ba yóbbu ko ci attawaay ba atte ko ba noppi war koo delloo këram ñoom ñi ko jëloon bàyyiwuñu ko sax mu yëg ci oto ngir mën a dellu këram waaye ñu yéegal ko seen oto am na ci boo xam dañoo dem ba ci yoon bi sànni ko fa am na ci boo xam dañoo dem ba buli këram génne yóbbu dugal ko fa bàyyiwuñu ko sax mu dugal ci oto bi nga xam ne mooy oto boppam boobu jamono ndaw ñaa ngi ci mbedd mi di ko jëflante takk der yi nga xam ne ñoo leen di dóor ay lacrymogène waaye mbokk yi bu ñu fàtte ne Ousmane Sonko ci at boobu ñu ko atte ci mbirum Prodac bi teewu ko doon ab la wax bi atte bi jàllee boobu moom toppekatu boo kees bi maanaam procureur de la République dugal ab dabu bu dugalee ab dabu président Ousmane Sonko ci atte boo xam ne mën na ko tee doon ab la wax président Ousmane Sonko ak ay layal katam maanaam ay avocat am dugal dabu boo xam ne dañ ko yóbbu ca cour cassation ci wayndare bu njëkk bi nga xam ne moom la seqaloon nag soxna soosu ko tuumaaloon siif ak xutu ñeenti gànnaay ñu war a koo atte bisu benn fan ci weeru juin ci at mii di 2023 président Ousmane Sonko ñu convoqué waat ko tribunal boobu fekk mi ngi ko fekk Ziguinchor ndaw ñi ne waa Ziguinchor ne bañkat yi fa nekk te président Ousmane Sonko du génn fii dem ca attawaay ba lu tax ndax dañoo yàgg gis ne day dem ca attawaay ba ñuy toj ay otam di ko jóori lacrymogène di ko pompe ay gaz takk ba tax waaye ndaw Ziguinchor ne président Ousmane Sonko du génn fii Ziguinchor du génn biir këram ba tax ñu ñàkk këram toog buntu këram di fa xëy di fa gont di fa fanaan yor ak kaaraangeem di doo fi génn président Ousmane Sonko moo tamit xam ne ne bu defee lu ko mooy génn dem ci attawaay ba la amoon démb mën naa amaat te mu leen ko jaayaat doole dugal ko kaso bi te kenn du ci mën dara ba tax ndaw ñi teew fa ay fan jàll te foofu te Ziguinchor foofu président Ousmane Sonko ne mu jug ne dina dem wuy ji yoon waaye day jóge Ziguinchor def caravane de la liberté maanaam doxu péexte tukki péexte ba Ndakaaru mu jóge Ziguinchor war a dëgmal Dakar am ay dëkkaan yu mu jaar mbooloo mi fu mu jaar mbooloo mi génn gàttandu ko teertu ko gunge ko président Ousmane Sonko di wërlante ak ñoom ci dëkk bi ñoom takk der yi ak saay-saay si ba ñu teg ko loxo jëlee ko dëkk yam waroon jaar nga ko maanaam forcé ko ngir mu ñëw Ndakaaru ñu ànd ko biir Ndakaaru dugal ko biir këram ñàkk këram ñàkk koñ bi ne kenn du dugg ci biir kër gi te kenn du dugg ci koñ bi du ay soppeem du ay am di jaamam du ay militant am du kenn ku bokk ci parti bi ku dugg ci koñ bi ay njabootam ak i soxnaam mënuñoo dem fenn mënuñoo dem liggéey te mënuñoo dem jàngi teewul ndaw ñaa ngi bañ ci mbedd mi ndaw ñaa ngi ñaxtu ci mbedd mi ñu ñàkk këram lu ëpp juróom fukk ak juróomi bés foofu ci cité kër góor gi ci lu tegul yoon ci loo xam ni moom sax njëwri yi nga xam ni moo gàllu wàllu yoon xam ne rek amul ci lenn lu mu teg ñàgg nañu ñàkk président Ousmane Sonko ci këram bisu benn pan jot ci weeru juin atum 2023 moom bi nekk biir këram ñu àtte ko ci ñàkk teewaayam maanaam contumace ci wayndare boobu mu seexaloo nag ndaw soosu ndaw ñi génnaat bañkat yi génnaat ci mbedd mi ñaxtu ko ci wàccaat ci tali bi président Ousmane Sonko ak ñëwum ci wàllu politique ak li fi am ci wàllu ñaxtu ci wàllu résistance ci wàllu bañ ndaw ñi génn ci tali bi muy doon loo xam ne lu jaaxal lu bari la ci wàllu ñi nga xam ne dañuy xeetu ci wàllu politique ñi nga xam ne dañuy gëstu ci wàllu politique Sénégal ndax ñu gëm président Ousmane Sonko ak ñu président Ousmane Sonko wóolu bi ñu ko wóolu bu ñu fàttali ca Mbàkke ay jamono ci ginnaaw président Ousmane Sonko waroon na faa amal ak meeting donc teew ko bu ñëw biir Touba jóge Touba war a dem Mbàkke ci meeting bi jour bi mu war a am ndawi Mbàkke yi ndaw yi Mbàkke bañkat ya nekk Mbàkke bañ loolu ne leen meeting tey am fii ci Mbàkke ba tax ñu wàcc ci mbedd mi ñi leen di jóoreti lacrymogène la teewul bañkat yaa ngi des ci mbedd mi ñi koy jëflante ak ñoom ba ci guddi président Ousmane Sonko yéeg ci otom di wër leen teg ñoom dëkk bi di jàdd fu ne mu dugg fi ci biir Mbàkke ba foofu meeting bi waroon am ñoom ñu taxaw foofu di xaar président Ousmane Sonko wër leen doom dem ca geneen dëkk daje fan mbooloo ma waa Mbàkke gépp génn ndax lu leen ko may ndax dañoo bañ bis boobu noonu lu leen ko may ndax dañoo def li ñuy wax résistance ba tax Mbàkke yi bis boobu nag amal seen giga meeting fële ca Mbàkke moo tax ak loolu fi am yëpp ñi ngi fàttali saay-saay si ak nguur gi jaay doole bi nekk fii ci Sénégal ne ndaw ñooñu daan bañ
ndaw ñooñu daan résister daan wàcc si mbedd mi bu ñu jàpp ne ndaw ñooñu ñoo dem Nicaragua wala ndaw ñooñu ñoo dem ca Espagne wala ndaw ñooñu mooy ndaw ñu ëpp ñu tëj ci kaso yi ndax lu ëpp ay junni ndaw ñu ci biir kaso yi bu ñu jàpp ne tamit mooy ndaw ñu rey ca weeru mars 2021 lu ëpp fukki ndaw ak ñett ñu rey leen bu ñu jàpp ne tamit ndaw ñooñu mooy ndaw ñu reyoon ci weeru juin bii weesu ci atum 2023 bu ñu jàpp ne itam ndaw ñooñu mooy ndaw ñu toog seen kër waaye ndaw ñaa ngi fii wéy di bañ mooy ndaw ñi ngay dégg ñu wér ci stade yi ci foofu yi nekk ci tefes yi di yuuxu Sonko namm naa la di yuuxu libéré Sonko mooy ndaw ñi nga xam ne ñu ngi xar seen tànk tubéy téye seen loxo ci wàllu bàyyile bi te président Ousmane Sonko santu leen génnul benn yoon ne ndaw ñi dem leen bàyyile ji diw waaye fi mu nekk la nekk ngaangul waxul waaye ndaw ñi téye seen i këyitu jëm maanaam seen carte d'identité ko pour bàyyile kenn ndaw ñooñu ñu ngi fii Sénégal demuñu fenn ndaw ñooñu ñoo gënoon bërki démb ci àdduna ji ci am ñaxtu bu waroon am fële ci rond-point Zéro ndax bu ñu fàttali ne ca weeru mai ba ci weeru octobre bi ñu wax ak yéen lu ëpp fukk ak benn demande d'autorisation de manifestation yoo xam ni F24 dugal na ko ñoom calaw yi lankal leen ko ba tey ji benn bi nga xam ne nangu leen ko société civile bi ci bis bi lañ ko nangu loo xam ne yoon nangu ko ngir bañ mbooloo bi bare fa ba tax ñu def loolu waaye teewul dafa fees dell nit ñoom saa sax jàpp nañ ne xanaa ndaw ñu demoon Nicaragua da leen delloo si waat te dañoo demuloon sax ba leen delloo si waat béboo na nga xam ne say soppe ak say farandoo ñoo dem Nicaragua ndax ñu njëkk a xàdd ci yow waxtu ma laa ñi nga xam ne ñoo ànd ak président Ousmane Sonko kon nga la waay yu ñu njiit gannaaw Laay Njaay fàttali na li jot a xew yëpp gannaaw nàmbulu wax yëpp waaye tënk na lu ci bari fi mbir yi jaar ak ndaw ñi anuñu waaye ndaw ñaan fi gannaaw xam nga loolu yëpp kon teggil sa tànk nga bàyyi président Ousmane Sonko teggil sa tànk nga bàyyi njàngaan yi étudiants yi ñu dem jàngi ndax xam-xam lu mu deedee sax nga bàyyi xel xam-xam lu mu deedee sax nga bàyyi xel dëgg lu mu deedee sax nga bàyyi xel yoon maanaam mbirum justice ndax président Ousmane Sonko duñ ko jaay doole fa ñu jëm nag dinañ fa àgg jaay doole day gën di tegle ko bés bu set salfaani yoon day gën di am bés bu jot fii ci Sénégal xaayam nag bu ñu gisee